Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. kaddu gaa ngi bàyyi ko ci mobile Cheikh Imam Sana Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu dal leen ak jàmm ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi tàmbale ko nag ñetti fan ci weeru avril kaddu yi nga xam ne njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy jukki jëmale ko nag ci feetu indépendance réew Sénégal fës na ca lool nag jëmale ko ci mbiru université yi ci biir réew mi rawatina nag université Cheikh Anta Diop ak ndongo ga nga xam ne daal di woon dafay génn àdduna li ko waral nag mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom moo ci daal di amoon taxawaayu nguurub Sénégal jëm ci tàggat ndaw ñi jëmi tamit nag ñun ñu daal di suqaliku bokk na ci kaddu njiitum réew mi di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi feetub indépendance réew Sénégal di 4 avril feete nañu ko fii ci diwaan bu Kaolack nangaan ci anam bu xumbu taaru te yaatu lool ñu daal di koy amal nag ci njiitalu zone militaire numéro 3 ak commandant bi ak gouverneur bu diwaan bu Kaolack daal di woon koy teewee ak njiital bokk moomeel bu Kaolack kaddu ya nga xamante ne bii daal di nañu ko fay jukki di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi feetub indépendance googulee nag ni gi ren ji la nag réew bu Sénégal diwaan bu Thiès la daal di tànn nag ngir daal di ko fay amalee ci thème bi nga xamante ne bii mooy taxawaayu armée bi jëmale ko nag ci Jeux olympiques Dakar atub 2026 yeneen i kaddu yi nga xam ne njiitum réew mi daal dina ko fay jukki jëmale ci taxawaayu takk der yi kaaraange gu mat gi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir réew mi rawatina ni ñu taxawee jëmale ko ci waajal Jeux olympiques Dakar 2026 di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi feetum indépendance bi noonu la ñu ko daal di amalee nag ca commune bu Nassia fay tey tamit nag ca Casamance jigéen sorit kenn demul ñu des di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi bu ñu ca noppee daañu ca toptal xibaaru biti réew ak Aliou Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane dar keppale xibaar yi ak invité yi di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi mbokk yi lii moo fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxee lu tuuti ma soo boog yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak Mariama Ba. altine juróom benn fan ci weeru avril atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn njàppalu ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu lay soboo ci yaatal week faram fàcce bi jëmale ko itamit nag ci waajalu feetu indépendance réew Sénégal ndax nag bu ñu nee indépendance ñëpp xam nañ ne bu ñu nee suba la muy ñetti fan ci weeru avril kaddu dafay daal di jip bàyyi ko ci njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di koy jagleel askan wi jëmale ko itam nag ci réew mi ko doxalin geek taxawaay gi ñu teewlu ji kaddu njiitum réew mi. jàmmarloo yi am diggante ay réew am njeexital ci réew àdduna bi yépp ba ñépp di wax benn réew du ci mucc fii ci Sénégal ñépp gis nañu taxawaayu nguur gi bi ma agsee ci bopp réew mi ba tey ci wàññi njëg yi ci fan yu bari fu ñu toll nii ñu ngi ci utum pexe ci anam wu ne ngir loolu mën a wéy donte xam nañu ne du doon lu yomb bi ñu gisee ci dëkk yu bari rawatina yi ci ëpp koom ni ñu ko tàmbalee yëg ci ay njëg yi yokku mbokki Sénégal bésub 4 avril bés la itam bu ñuy fësal bu baax taxawaay njàmbaar ak xarañte yu ñii yore sunu kaaraange réew ak suñu kaaraange askan fépp ci biir Sénégal tàggat ndaw ñi ngir waajal leen ci mënal seen bopp lu ma soxal la lii moo waral ñuy gën a baral tabax lii di ay centre de formation yu mel ni ay institut supérieur d'enseignement professionnel ak ay université ci biir Sénégal yu ci bëri sax tàmbali nañu di fa tàggat ay ndaw mbokki Sénégal ren gi dund nañu lu metti te ànd ak tiis ci université yi àgg na sax ba benn bakkan rot ci muy kii di Abdoulaye Ba ñu koy jaalewaat ay waajuram ay xaritam communauté universitaire bi yépp waaye tamit askanu Sénégal bi yépp bëgg loolu jeex abadan ci Sénégal moo tax faw rek ñu soppi doxalinu université yi ak ni ñu yoree njàng mu kawe mi yéena googu lu ñu teel a fësal la ci woote pencoo woowee ko agenda national de transformation de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation ANTESRI li ñu ci jublu bokk na ci daara yu kawe yi du ubbi ci waxtu di tëj ci waxtu ndax ni mbir mi jaxasoowee ci fànn woowu mooy sabab gu gën a fës ci liy andi xew-xew yi ci université yi. lu jëm nag ci taxawaay gi nga xam ne moom mooy taxawaayu groupe Sénégal ñu jëmale ko nag ci ndaw ñi tàggat leen ngir tamit nag ñu gën a mën a suqale ko rawatina nag lu jëm ci wàllub jàng ak jàngale gi ci daara yu kawe yi wéyalu kàddu njiitub réew mi jukki na ca it tamit nag daal di addu ci génn pa àdduna ndongo boobu li ca université Cheikh Anta Diop ñu teewlu ci ko. nguur gi dina wéy ci gën a jàppale ñépp ñiy jongante ci raay ak Sénégal ngir gën leen dooleel mbokki Sénégal tàggat
ndaw ñi ngir waajal leen ci mënal seen bopp lu ma soxal la lii moo waral ñuy gën a baral tabax lii di ay centre de formation yu mel ni ay institut supérieur d'enseignement professionnel ak ay université ci biir Sénégal yu ci bëri sax tàmbali nañu di fa tàggat ay ndaw mbokki Sénégal ren gii dund nañu lu metti te ànd ak tiis ci université yi àgg na sax ba benn bakkan rot ci muy kii di Abdoulaye Ba ñu koy jaalewaat ay waajuram ay xaritam communauté universitaire bi yépp waaye tamit askanu Sénégal bi yépp bëgg loolu jeex abadan ci Sénégal moo tax faw rek ñu soppi doxalinu université yi ak ni ñu yoree njàng mu kawe mi yéena googu lu ñu teel a fësal la ci woote pencoo woowee ko agenda national de transformation de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation ANTESRI li ñu ci jublu bokk na ci daara yu kawe yi du ubbi ci waxtu di tëj ci waxtu ndax ni mbir mi jaxasoowee ci fànn woowu mooy sabab gu gën a fës ci liy andi xew-xew yi ci université yi fi mu toll nii nguur gi siife na ak université yépp li ñuy woowee contrat de performance ngir njàng gu gën a ñong fépp ci Sénégal waaye bu loolu weesoo ni ñuy tàggatee suñuy ndaw ci tuut tànk yi ba ca daara yu kawe yi la ñu nekk di xoolaat mbokki Sénégal gu ñu bëgg mooy Sénégal bu ñu dul beddi kenn wala ñuy bàyyi gannaaw néew gi doole rawatina way laago yi ba tax na la ëpp fukki junni ak juróom ci ñoom ñu ngi faju ci lu ñu dul fay dara teg ci ñu beral leen loxo ci ay financement yu takku mbokki Sénégal ñu ngi sant yàlla bi mu ñu mayee Sénégal doon réew gu dal te tënk ci suñu mbaax ak ci suñu ndono mag ñu baax ñu yàlla jox mooy lu ñu war a fonk gën ko sàmm boole ko ak liggéey warmalante ak jàppalante loolu su doonee taxawaayu ñëpp rawatina ndaw ñi Sénégal dina naat dina dal te suñu ëllëg dina gën a leer. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. 4 avril feetub indépendance su réewub Sénégal ni ngi samedi gi ñu weesu ñu amal ko nag fii ci diwaan bu Kaolack nangaan ci anam bu yaatu taaru te xumb lool ci jiitalub zone militaire numéro 3 ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay diwaan bi itam nag daal di koy teewee kaddu colonel Massamba Thiam mi nga xam ne moom mooy commandant zone militaire numéro 3 la ñuy teewlu ji ci micro Cheikh Tidiane Diagne. ñu ngi door a jeexal défilé civil ak militaire bi nga xam ne moom mooy marqué 66e anniversaire du Sénégal moo nekk ko li ñu gis nag fii tey ci Kaolack ak li ma dégg ci Kaffrine ci Fatick ak yeneen gox yi nga xam yëpp dañoo manifester dañoo organiser 4 avril loolu tax na ma mën a ne tey jii nii organisation bi réussir na à chaud en attendant ñu woote ay réunion yoo xam ne dañuy càmbar lépp lu ñu defoon xool lu ci baax ñu gën ko téye et su fekkee ne am na leneen loo xam ne mën nañ ko def pour gën ko defar ñu defar ko organisation bi mel nii nag boo amee comme ni ko gouverneur waxee ñëpp a ci jàpp muy autorité administrative muy les forces de défense et de sécurité muy les maires muy les élèves muy les mouvements de jeunesse muy les mouvements associatifs ak population bi nga xam ne ñoom ñëpp tey dañoo ñëw fête ak ñun bis bii fii ci Kaolack sous l'autorité du gouverneur dañoo décidé woon délocaliser défilé bi indi ko place bii ñu toll pour mën a gën a feeñal Kaolack pour gën a mën a feeñal défilé Kaolack te foog naa ne li ma gis tey jii war na ne défi boobu relevé nañ ko ñun ñëpp donc maa ngi gërëm ñëpp ñoo xam ne jàpp nañ ci muy le maire les autorités administratives les forces de défense et de sécurité ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ tey jii bokk ak ñoom bis bii ci Kaolack pour am réussite bi maa ngi leen di gërëm di leen sant. Mouhamadou Makhtar Wat moom mooy gouverneur bu diwaan bu Kaolack ci feetub indépendance gi fii ci diwaan bu Kaolack kaddu yi nga xamante ne bii daal dina koy yëkkati rafet lool taxawaay gi nga xam ne zone militaire numéro 3 daal dina koy am jëmale ko ci wàllu kaaraange geek takk der yi ñu teewlu ji kaddu gouverneur. li ñu fi tax a teew tey mooy màggal bés bi nga xamante ni moom moo màggal ko dat bi nag duy dat saa yu ci toll fépp ñu mën a nekk ci Sénégal mooy ci capitale mooy ci région mooy ci arrondissement yi ba ci gox-goxaat yi dañ koy màggal nit ko war fi ci biir Kaolack tey def nañ ko te gis nañu réussite bi mu am boo gisee nag mu am réussite bu mel ni parce que tout simplement dafa am ñaamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ñoom ñoo soo bu baax a baax ci liggéey bu ñu am résultat bi am ci kaw loolu yàlla defal ki nga xamante ni moom moo fi jiite zone militaire numéro 3 mooy colonel Massamba Thiam bu ñu waxee nag commandant de la zone militaire numéro 3 suñu jaajëfal képp nga xamante ni mooy takk der
mooy collaborateur ñoom ñëpp la ñuy remercier liñ fi gis tey dalancé ndaxte gis nañu civil ak militaire ni ñu doxalee défi boo gisee loolu nag c'est parce que nous avons une armée professionnelle ay FDS yi nga xamante ni amuñu dara du ñu di reproché moo tax damay ñun ñi nga xamante ni ñu ngi ci keppaat yi ñoom bi ñu nekkee ci naaj ñun ñi nga xamante ni ñu ngi suñu biir kër yi tëdd ñoom ñuy veille ci suñu sécurité ñun li leen waral mooy mën leen di accompagner mooy lan population bi mooy taxaw seen nen mooy di leen apporter surtout li ñuy wax renseignement ndaxte xam nañu en matière de sécurité intrant bu gën a am solo mooy renseignement boo ko amul sécurité kon nag maa ngi ciy profité di woo population yëpp ñu jàppale force de défense et de sécurité te boo ñëwee à leur côté comme ça ñu mën a di doxal bu baax a baax seen liggéey waaye tamit fi mooy daanaka mooy di jaajëfal population région de Kaolack gis nañu seen mobilisation ñëpp xam nañu Kaolack instant bi dafa tàng mais en dépit de tout ñëw nañu depuis suba ñu fi toog di ñu accompagner kenn xaajul kenn sonn moo tax ci kaw dem leen di jaajëfal bu baax a baax. njiital bokk moomeel bu diwaan bu Kaolack di Serigne Boub nag ci feetu indépendance bi mu daal di jukki ay kaddu yu am solo jëmale ko itam nag ci taarix waaye delloo njukkal ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ni ñuy taxawoo askan wi jëmale ko ci wàllub kaaraange gi muy fàttali mbir yu bari kaddu maire bu Kaolack la ñuy teewlu ci. di rafetlu jotaay bi di wax rek ne tey fête bi ñu ngi koy célébrer ak suñu dignité d'accord dañ wax indépendance mooy li colon yi demee mais Sénégal a été toujours libre parce que li ci jiitu mooy kilifa yu baax yi sont toujours défendu leur dignité ak seen religion loolu ñu wutaleeg dëkk yu bari maa ngi wax léegi préfet ma ne ko xoolal di gars yi rombee daanal photo Maba Diakhou daanal pour Kumba Ndofène Diouf pour Saloum ma ne ko tey seen i doom ñooy sëy ñooy bokk yëpp soo demee ci yeneen réew yi man mën naa jox xëy na réew yi ma gën a xam mooy réew arabe yi histoire ba amoon 1000 ans ca temps yonent bi ba léegi ñu koy dund xeex boobu mi ngi seen biir dañu Sénégal loolu matul 200 ans te fàtte nañ ko ba être ensemble kon maa ngi rendre hommage suñ ko héros yi nga xamee ne ñoo xeex toujours et aussi force de défense de sécurité ak ñi nga xamee ne chaque jour ñoo ñuy protéger bañ mën a am jàmm am justice am stabilité suñu nation Kaolack nag fête bi dafa am particulier mi ñuy rappeler indépendance mais loolu traduire na ci liggéey ndax gis nga tey adjoint au maire yi décidé nañ liggéeykat yi jàkkaarloo yi ñëpp décidé nañ kon nag liggéey lañu gën a fàttali discipline ak solidarité jàppale ndax jàppale boobu moo tax lii mën a am yaakaar naa gouverneur may sant wala commandant de zone man ñoom laa war a sant ndax ñoom ñoo tax lii lépp mën a am bu dul woon loolu du mën a am li ci def ñun tuuti la rek waaye ñoom ñoo def lépp maa ngi wax ci ndaw ñi yëpp te leen bëgg leen Sénégal bëgg Sénégal mooy nga servir sa dëkk bi nga dëkk ndax loolu dafa bokk ci gëm yàlla nga nekk xalaat sa avenir tey nag moment bu solennel maa ngi adressé sama gërëm ñëpp ñu fi toog corps habilité yi ak autorité yi ak famille yi et l'ensemble des citoyens. feetub indépendance gi fii ci diwaan bu Kaolack nag kenn desul gannaaw amal nañu ko ci anam bu taaru loolu te xumb kilifa yi tamit nag daal di koy teewee bokk na ca nag Baye Ciss opérateur économique fii ci diwaan bu Kaolack kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko Cheikh Tidiane Diagne ma ko taataan. mooy dañu ñëwoon rek am tey contentement fekkee 66e anniversaire au Sénégal donc bokk ko ak gouverneur de Kaolack bi ñu invité donc may féliciter les forces de défense et de sécurité yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw organiser lii ba mu mucc ayib yóbbu ko benn niveau vraiment bu extraordinaire donc je pense que tout le monde est satisfait di ndokkale waa Kaolack yi ci indépendance bi di ñaan yàlla Kaolack gën a jëm kanam liggéey moom américain yi ñoo naan the city never sleep mooy dëkk bi du musa nelaw waaw lii lu passé rek ñu dem ci leneen donc déema dem fexe liggéey pour yóbbu Kaolack ci beneen level beneen niveau boo xam ne Kaolack dinañ ko ràññee ci dëkku Sénégal yi donc loolu mooy fi ñu jëm ci stade bind nañ ci benn livre boo xam ne nii dafa wax les mots et les solutions de Kaolack bi ñu bëgg a présenter le 25 avril bu ñu leen invité yéen ñëpp. ci feetub indépendance gi sax naka la ñuy daal di desandi dem ba ca Casamance nag ci commune bu Niassia ñoom itamit nag daal di nañuy amal feet bi ci anam bu yaatu Niassia nag nekk diwaan boo xamante ne bii ña fa dëkkee yàgg nañoo dund jafe-jafe ci coowal Casamance état bu Sénégal taxawu leen ba jàmm tàmbalee dellu si waat
ca ñoom yaatal week Mohamed Sagna. comme yeneen bërëb bu Sénégal nuñ ko defee arrondissement bu Niassia màggal nañu fetum indépendance ci mbégte Jalan mu nekk ab dëkk bu nekk ci commune bu Niassia foofu la ñu amalee xew-xew ya ay civil militaire ak ay paramilitaire jotoon fa défilé. li tax tamit ñu buut ko organiser fii tamit parce que lu am solo la tam pour ma wax ko parce que zone bi comme ni ma ko waxee musul abrité te zone bi am na ay village nga xam ne jotoon nañ déplacé ak beneen particularité bi mooy tamit zone bi tamit honorable député Jacqueline Sagna donc si zone bi la dëkk donc c'est bien que tamit ñu andi fii 4 avril bi ñu dund ko ak moom. sous-préfet bi moom mi nga xamante ne moo présidé boobu la cérémonie jot na rafetlu bu baax a baax défilé bi nu mu demee. Actuellement au niveau de Jalan vraiment fête bi c'est très très bien passé grâce à l'appui de tout le monde. Niassia nag mu nekk ab gox bi nga xamante ne jotoon na dund fitna bu amoon fii ci Casamance tax nag état di amal ay jéego ngir dimbale askan wi ñu mën a dellu ci seen dëkkuwaay sous-préfet bi nag jot na rafetlu bu baax a baax jéego yi nga xamante ne nguur ji ñu ngi koy amal ngir mu gën a dëggal jàmm ji ak développement ci boobu les zones. L'état du Sénégal dafa def effort yu bari pour paix bi mën a delluwaat lan moo ko waral parce que soo gisee dëkk yu bari amuñu courant mais léegi avec la Senelec dëkk yu bari am nañu courant léegi ñoo ngi tàkk soo jëlee agropole sud la piste Jalan Kagit nga xam ne 12 kilomètres déjà le projet est lancé ça va être réalisé bientôt le piment moom tamit dafa na étude par rapport à la boucle du Bayot pour ñu réaliser piste boobu loolu mooy wane rek état du Sénégal à travers les structures ñoo ngi def lu bari pour population déplacée de ressources mun a dundaat mun a amaat lu ñu war a am. ay xumbute jot nañ ko fa amal ñi mel ni ay prestations rax si dolli ay remise de diplôme lu toll ak 600 civils ak 64 militaires ak yenn ni partenaires bokkoon nañu ci défilé bi nga xamante ne amal nañ ko ci teewaay kilifa yu bari. ambiance bi nag bokkoon na tamit ci li gën a neexal xumbute yi. Alfayda FM Ziguinchor Mohamed Sagna. ca Ziguinchor la ñuy daal di desandi sax nag ak feetu indépendance bi nga xamante ni bii kilifa yu bëri daal di nañu koy teewee foofule ca Ziguinchor ñu daal di ko fay amal itam nag ci anam bu yaatu kaddu yi nga xam ne gouverneur bu diwaan bu Ziguinchor daal di na ko fay jukki di tuyoo ci turu Mor Talla Tine la ñuy teewlu ji ci micro Mohamed Sagna. maa ngi nuyu d'abord ñi nga xamante ni ñoom ñooy way takk der yi ak sargal samay naataango yi nga xamante ni ñu ngi jóge bitim réew te ñu ràññee ci Ousmane Bodian di gouverneur bu West Coast Region te ñu gën koo xamee ci Brikama ca Gambie ràññee ci aussi madame Honorina Concelos Koli sànq gis ngeen bi Alekaza di jouer wàcc na saafonte ñoom loolu mooy wane ni moom origine am fii la et que ñun ñëpp benn la ñu ànd ci aussi ak madame Pinto di gouverneur bu Gambie seen teewaay fii dafa nekk teewaay bu am solo parce que Sénégal Gambie ak Guinée Bissau même peuple la même xeet la mooy lu mel nii dañ koo war di ndemmeeku chaque jour rawatina ci contexte bi nga xamante ni ci la ñu nekk te ñu ràññee ci ay jafe-jafe ci bitim réew ak ci biir réew kon dañoo war a gën a booloo pour gën a takku gën a liggéey surtout suñu gox bii di Ziguinchor nga xamante ni am na ay jafe-jafe yu mu dund waaye jàpp naa ni jafe yooyu kilifa yi nekk ci bopp réew mi seen mébét mooy fexe ba ñu saafara ko te li koy firndeel mooy président de la république ñëw na fi tournée boo xamante ni juróom-benni fan la passé fii ci région bi mu nemmeeku fi waaye déglu waxtaan ak askan wi fii dund jël ay décision bokk na ci décision yooyu mooy chantier yi nga xamante ni dañoo nekkoon à l'arrêt ñu relancer leen fii ñu taxaw tey di boulevard 54 gis ngeen ni liggéey bi tàmbaliwaat na te jàpp nañ ni incha allah balaa déwén ci waxtu wi dina nekk boulevard bu gën a yànj ci Casamance wala sax ci Sénégal waaye aussi may jaajëfal way takk der yi di am ak cofeel surtout ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu ñàkk seen bakkan ci liggéey bi nga xamante ni li taxoon mu jóg mooy ñu sàmm suñu territoire sàmm kaaraange askan wi yal na yàlla teeru leen ci àjjanaam yu kawe. noonu la ñuy daal di wéyalee sax jëmale ko ci feetu bi indépendance gi nga xam ne atum ren jile réewub Sénégal
diwaan bu Thiès la daal di tànn ngir daal di ko fay amale waral itamit nag kaddu yi nga xam ne njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daal dina ko fay jukki foofulee ca Thiès jëmale ko ci 4 avril bi di bésub feetu indépendance ñu teewlu ji ko. mbokk yi ku wax fête de l'indépendance wax bés booloo bés tamit ci xoolaat lu ñu jot a dox ci ay jéego ci bu ñu moomee suñu bopp ba tey waaye tamit xool yan tànk la ñu war a teg ngir fu ñu bëgg a jëmale suñu réew maanaam mu gën a moom boppam ñu jox ko cëram ba mu mat sëkk te tamit naataange am fi tey gis nañu ne que ñii di force de défense et de sécurité yi bokk nañu ak civil yi muy gën a mandargal li ñuy wax concept nation armée maanaam jëflante guy yàgg te di wéy ci diggante l'armée gi ak askan wi mbokk force de défense et de sécurité yi xam naa ne yéen yëg ngeen ne que nii ngeen engagé wu sous les couleurs et les drapeaux weesu na rek aar Sénégal ak aar askanu Sénégal waaye fépp foo xam ne nguuru Sénégal a ngi fay wéyal ay projet yu mag wala ñuy organiser ay événement yu am solo yéen a ngi ci taxawaay gu mat sëkk thème gii nga xamante ne moom la ñu jàpp ren muy force de défense et de sécurité partenaire des Jeux olympiques de la jeunesse day wone que taxaw ngeen tem ngir li seen wàll ci teraanga gii ñu defal Afrique defal ko Sénégal ñuy dalal ci bu njëkk ndaje gu mag googu taxawaay goog ngeen am yéen a ngi ci tànk yi ngi ci ñi leen jiitu ci ñu nu yàggee mobiliser seen bopp ci taxawaay Sénégal bu baax. wéyalu kàddu njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye daal dina cay fësal yi tamit nag atub ren jile li ñu daal di samp mu nekk thème bi muy taxawaayu armée bi jëm ci Jeux olympiques Dakar 2026 waral yi tamit nag mu daal di addu jëmale ci kaaraange gi nga xam ne takk der yi ñu ngi koy daal di matal ci biir réew mi rawatina yi tamit nag waajal Jeux olympiques bi kàddu njiitum réew mi la ñuy teewlu ji. kon seen mobilisation bi jëmale ko ci Jeux olympiques de la jeunesse lu may rafetlu la lu dal xel la te xam naa tamit jumtuwaay yi ngeen jël matuwaay yi ngeen jël ngir kaaraange gi mat sëkk fépp foo xam ne ay nit dinañ fa am compétition ci cadre Jeux olympiques de la jeunesse pare nañu fii ci Sénégal ngir dalal njaboot olympisme waaye tamit ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci biir sport ak ñii ñëw seetaan si ak ñii ñëw pour visiter Sénégal ci jamono jooju fas yéene ko def nag ci teraanga gu ñu xamee Sénégal fas yéene ko jëmale ci gan yi bu mu mat sëkk ndax loolu mooy suñu cosaan kon ci jaarale ko ci foofu maa ngi wax force de défense et de sécurité yépp tey kontaan naa ci yéen bu baax ci ni ngeen taxawee bés bi ci seen défilé goo xam ne défilé gu mucc ayib la di félicité bu baax nag jaarale ko ci ministre des forces armées le chef d'état-major général des armées di amiral d'escadre Omar Wade ak haut commandant de la gendarmerie nationale le général de division Martin Faye ak commandant yépp waaye tamit rawatina le commandant de la zone militaire numéro 7 bu ñu dalal fii ci Thiès boole naa tamit ci félicitation yooyu force de défense et de sécurité yépp ñépp ñi nga xamante ne participé nañ ci défilé bi waaye rawatina ci anciens combattants yi ku ne ci yéen taxaw na taxawaay gi ñu doon xaar ci moom matal ko sëkk te loolu tamit mooy dëgg-dëgg li taaral bés bi kon yàlla nañu yàlla may ñu teewaat ko at yu bari gën a defaat ay défilé yu gën a mucc ayib. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dañuy daal di dem ca Mbourkat waxtaan ga nga xamante ni bii daal di nañu koy amal ngir mottali liggéey yi nga xam ne tàmbali woon nañu ko fa ngir tamit nag askan wi waaye saafara lépp loo xam ne jafe-jafe la nga xam ne awoon na foofu lay jëmale ko ci wàllu coowal suuf yaatal week yaay daadu manga. dossier Mbourkat am na lu yees ci ab assemblée générale kuréel gi ngànk ñi dëkkee foofe daal di nañuy présenté seeni ligne feuille de route waaye lu jëm ci dikkalaat liggéey yi foofe sukkandiko ci Mamadou Cissé nekk jiital bi le kuréel liggéey yi nag mi ngi daal di avancé. le 17 passé ñu defoon assemblée générale ci mbirum liggéey bi ak tolluwaay bi yàlla def ci diggante boobu ñu am ay avancé yu am solo yoo xamante ni bi am na ci liggéeyu Mbourkat yàlla def ñu dem commission ñu redémarrer waat activité wu Mbourkat pour que ñi nga xamante ni bi ñooy les ayants droit ñu mën a jot ñoom it seen i këyit loolu nekk nouvelle boo xam ni nouvelle bu am solo la ñun ci waa Mbourkat yëpp ñu woote woon nag pour
yëgal ko sunu population. ba tey ci ay kàddoom dikkaat na di xamle ni gouverneur bu région bu Thiès convoqué na ab commission régionale jëm ci wàllum gestion mbirum suuf ci noone sax daan nañ koy jëbbal tolluwaayu liggéey bi nga xam ne door nañ ko. yàlla def it ñu wooñu commission dirigée par le gouverneur de la région vraiment mu rassuré ñu dalal suñu xel wane ni it moo ñu njaboote vraiment gouverneur ñu ngi koy jaajëfalaat di ko sant bu baax di ko gërëm. collectif Mbourkat daal nañuy dikkaat di daal di rafetlu loxo bi nga xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal na ko siy duggal ngir rek ut saafara ci bile mbir. waaye di wax ni it vraiment ñu ngi sant di gërëm le président de la république son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci li nga xam ne tey taxawaay bi nga xam ne am na ko ci population Mbourkat bi tey ba relancer mbir yi waaye it gën a am loo ñu yaakaar bu baax a baax ci li nga xamante ni bi mooy les ayants droit ci li ñu moom. kuréel gi ngànk ñu dëkkee ca Mbourkat wanewaat nañu seen ay détermination ngir gungi processus defaraat lépp lu jëm ci mbirum suuf foofee ñoom ñi rafetlu nañu bu baax liggéey bi nga xam ni nag jëwrin bi ñu dénk mbirum gox ak goxaat yi Bala Moussa Fofana daal na koy def. noonu la ñuy daal di àddoo jëmale ko ci beneen xibaar ak ñeent athlètes yi nga xamante ne bii ñu nga bàyyi ko ci réew Allemagne daal di nañu naka tàmbalee seen ab tukki pa dox goo xamante ne bii daañu ko def dem it tamit nag ba ca réew Allemagne muy ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñooy athlètes yi lée ñu tàmbalee ko fii nag ci diwaan bu Kaolack nangaan lépp nag jëm ci wàllub éducation ak valeur yi nga xamante ne bii bëgg nañu ko samp yaatal week Cheikh Tidiane Diagne. Je déclare officiel le lancement du rallye Team Sénégal 2026. démb lañu départ ci buntu école El Hadji Mamadou Diouf bi nekk ci commune bu Mbadakhoune ñeenti almaa lañu ñetti góor ak benn jigéen dañoo fas yéene dox lu toll ki 6500 kilomètres distance boo xamante ne diggante Sénégal la ak Allemagne benn oto moo leen jiitu seeni bagage ak la ñuy lekk ka naan lépp ci la nekk ay drone ci kaw jaww ji ànd ak ñoom di leen accompagner ak Ibrahima Thiam bu Mbutu Sow. man def ma lu dul accompagner leen faciliter leen yoon yi ñuy jaar Sénégal toppatoo seen bagage yi ànd ak ñoom 100 kilomètres la ñuy def par jour fu ñu 100 kilomètres yi fekk fa la ñuy fanaan bu ñu xëyaatee defaat encore 100 kilomètres mos nañ ko def entre ville ak ville foofu Allemagne mais bii dafa nekk entre pays ak pays Sénégal la ñuy jógee dox ba Allemagne loolu foog naa ñoom ñu ngi koy soog a def seen profession ñii ay jàngalekat lañ ñii ay médecin lañ kenn ki aviateur la am na ci koo xam ne aussi mooy ku jigéen ki policière la police ki allemande bi la nekk. Allemand yi la dañoo soli kii saar ak i bodi muur seeni bopp ci ay mbaxana jël yoonu usine gaz wutali Okas fas yéene jaar ci région yu bare bari ci Sénégal. kenn ki Dominique la y a Dominique y a Frédéric y a Agna ak keneen ki la fàtte tur bi exactement. lan lay tekki lii seen dox bi ñoom. li muy tekki mooy paix rek jàmm éducation xale yi peuple yi war a ànd ñoom seen biir loolu la ñuy dox nii. ma paate ba kenn ki direction bi nga xamante ne ñoo nekk ci école El Hadji Mamadou Diouf bi nga xamante ne dafa am ak lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di allemand yi ñoo organisé woon cérémonie bi mandargal lancement bi. donc marche bi di war a durer près de 60 jours diggante fii ak Oussouroute 6500 kilomètres la moom la marché yi di def ñoom 4 lañ donc ñu ngi fi démb lañ ñëw xanaan fi xëy jël nañ départ ñu ngi doonu war a dem seen marche bi li ko waral mooy pour fépp fu ñu àgg sensibiliser population yi ci importance su njàng mais importance su sport bu faciliter unité et cohésion entre les peuples. li nu mel du yem rek ci dox waaye nag am na ay avantages yoo xamante ne allemand yi la dinañ ko amal ak réewum Sénégal. njëriñ lay doon pour population yi parce que déjà li ñu réaliser fii à Niolaneem lu rëy la mais aussi am na d'autres projets en vue yoo xam ne dañ koy waaj a doxal diggante ñaari association yooyu muy EDF ak AKS. EDF ak AKS aussi ñu ngi œuvrer pour que la commune de Oussouroute ak la commune de Mbadakhoune mën a am des relations de partenariat. muy gulet ci histoire ay nit ñu jóg di dox ngir jàmm réew mi xale yi jàng ñu xoolaat valeurs yi waaye àdduna bi yëpp doon benn lii mooy objectif dox bi nga xamante ne tàmbali nañu ko démb fii ki diwaan bu Kaolack bi ñu leen di gis nag léeg-léeg ñu cokki andike concentration bu mucc ayib waa mairie bu Mbadakhoune rafetlu nañu lëkkaloo gi dox ci diggante ñaari wàll yi Marie Diouf première adjointe au maire. di ko sante waa EDF ñi nga xamante ne ñoo taxaw ba lii tey am ñu ngi continuer nag di chercher ay partenariat yoo xamante ne commune du Oussouroute dina ko am ak suñu commune muy commune Mbadakhoune. 6500 kilomètres gi nga xamante ne ñeenti doomi Allemagne ñoom ñoo ko fas yéene amal bàyyeekoo nañu fii ci Sénégal ngir wutali seen réew sous-préfet arrondissement bu Mbadakhoune mu ngi woon ci seen xew-xew bile Matar Sarr. di nuyu it monsieur Bassirou Gakou président
président association Kumbi Saleh te li ko ëmb du dara lu dul jàmm ci àdduna bi waaye yar ak jàngal xale loolu nag dafa nekk lu am doole ndax valeur la yoo xam te ni àdduna bi yépp ñoo ko bokk. ñu ne nag 60 jours maanaam juróom benn fukki fan la ñuy amal dox bile bés bu yàlla sàkk daañu dox 100 kilomètres ba ñuy àggee ca seen réew ñu fàttali ne Kaolack la ñu bàyyeekoo fas yéene jaar Fatick Mbour Dakar Thiès Louga Saint-Louis dem Mauritanie Maroc jàll Espagne France ba ñuy àggee ci seen dëkk bile di Allemagne. kenn nag ci athlètes yooyu lee nag di Vonik moom nag daal di nay addu ana lan moo daal di waral seenu doxantu bi nga xam ne soobu nañu ko tàmbalee ko fii ci diwaan bu Kaolack nangaan kàddoom mu jukki ko ci seen kàllaama ñu faram fàccee ko ñu teewlu ci ko. Sehr glücklich heute so viele Menschen hier zu treffen. nee nañ kontaan nañ lool ci liñ fekk fii nit ñu bëri ñu leen di accueillir. Und für uns ist eine ganz wichtige Botschaft. nee nañ lii lu rëy la si ñoom. Frieden beginnt dort, wo Kinder lernen dürfen zu träumen. nee nañ jàmm la paix mi ngi commencé fi xale yi di jàngee fu ñuy rêver di xalaat seen avenir ëllëg. Und diese Botschaft möchten wir in der Welt tragen. D'accord nee nañ occasion yu mel li ñu bëgg mu am ci monde bi yépp. Dieser Lauf soll ein Symbol für Frieden sein, für Bildung, für Kinder und für Gesundheit. nee nañ li dañ ko def ngir gën a jàppale xale yi dundinu xale yi njàng mi aussi mu gën a jëm kanam mais aussi àdduna bi yépp am jàmm loolu mooy li waral ñuy def tey seen marche bi ñuy def nii randonnée. Sport verbindet weltweit. nee nañ le sport mooy maanaam li ñuy def ni sport la bokk dox li ñuy dox nii nee nañ day boole nit ñëpp ci monde bi ñuy faral di dégg ñu naan sport le sport lii donc day boole nit ñëpp ci monde bi loolu moo tax ñu am yéene def li ñu war a def tey. Wir bedanken uns ganz herzlich für die Unterstützung und dass wir hier sein dürfen. nee nañ yéen ñëpp ñi fi toog yëpp sant nañ leen gërëm nañ leen ci jàppale bi ñu leen jàppale aussi ak ñëw bi ngeen ñëw. Also wir hoffen, dass wir so zwischen 65, 70 Tage unterwegs sind. Jeden Tag 100 Kilometer. 60 und 70. 60 oder 70 Tage. Ja. Sind ungefähr 153 Marathons. nee nañ yaakaar nañ ne ci lu tolloog 60 jours wala 70 jours lañ ko nar a def. ñu def escale. Etappenweise ist es. keneen dañuy def escale waa. dañ ko mos a def wala bi muy. Das ist das erste Mal. Wie bitte? Das erste Mal oder war es? Habt ihr erst das einmal gemacht? Schon einmal? Also ich bin hier schon mal gelaufen in Marokko und Westsahara, aber noch nie so eine lange Strecke. nee na mës na ko def fa Maroc mais pas lu yàgg lu sori nee na bu yàggee nii bu sori nii bu ñu koy doon def pour la première fois. laajal ma ko affaire bi ku ko dégg rek da lay yéem yan explication li ci mën a indi dox Sénégal ba Allemagne. Also für uns alle 3 oder 4 ist das eine Herzensangelegenheit und die Idee ist entstanden durch den Tobi Rüsteberg und dadurch möchten wir einfach ein Symbol geben und das gibt uns so viel Kraft und zeigen draußen, dass wirklich Kinder weltweit mit Bildung das Wichtigste ist auf der ganzen Welt und sonst gibt es wirklich keinen Frieden. Darum haben wir diesen Ansporn, diese Meter zu laufen. nee nañ ñoom luñ bëgg a def la lu nekk seen xol en fait passion la seen yëg-yëg la luñ bëgg la daal te nee nañ idée bi ci Tobias la jógee yaakaar naa fi ñu bëri xam nañ Tobias nee nañ idée bi si moom la jógee donc dañ koy def ngir wane ne xale yi nekk ci àdduna bi yëpp dañoo war a dem école jàng surtout ça moo gën a tax ñu koy def aussi jàmm am ci àdduna bi. xabaar yi bitim réew. ñu dem ak li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique Europe Amérique ba ca Asie ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew yi des koy dore ci réew bu Nigéria àdduna ci commission électorale bi nga xamante jamono toll na dafa blanc nga nag du recevoir li nga xamante moo di coalition ADC doon coalition bu bees boo xamante ne mu ngi doon kujje gi nekk foofu ci réew bu Nigéria nag jamono toll nag doon ki nga xamante ni nag bëgg na participer bu baax a baax ci li nga xam moo di doxal nu réew mën a rawatina li nga xamante moo ñeel wàllum politique bi foofu ci réew bu Nigéria waaye nag kuréel gi nga xam moo yor lépp jëm ci wàllum élection yi nag daal dina gàntal taxawaay bi nga xam war na ko am jëmale ci kuréel gi nga xamante ni moo di ADC. xabaar yi bitim réew. dañuy dem ci réew bu benn nag àdd ci benn peine de crise boo xamante jot na am ci parti kujje goo xam mu ngi nekk foofu nag di les démocrates ñoom ñoo jot nañ nag amal benn ndaje bu extraordinaire boo xamante daan ñu ko amal foofu ci réew bu benn nag lépp nag bokk na ci nag taxawaay bi am solo bi nga xamante war nañ ko am ci candidature yi nga xamante nag
moo war a soutenir li nga xamante ni moo di élection yi ni mel doon majorité sortante bi nga xamante ni nag moo bokkoon ci élection yi ni mel ginnaaw ci ñu fàttali nag li nga xam moo di élection présidentielle yi nga xam fas yéene ko amal foofu ci réew benn nag ñu fas yéene ko amal fukki fan ak ñaar ci weeru avril bi ñu nekk nag ginnaaw ci jone gis nag yéen ci ay formation politique yoo xamante ni taxaw nañ tem ngi ko utu ki nga xam moo di njiit réew bi nekk foofu ci réew bu benn xabaar yi bitim réew ñu àdd ci groupe jihadiste Boko Haram yi nga xamante ni ñu ngi wéy di def seen i mën nag ginnaaw bi nga xam jot nañ nag kidnappé lu tolloog juróom benn ci ay Tchadien yoo xamante ni ñu ngi nekkoon foofu ci réew bu Tchad nag li ni mel nag doon na loo xamante ni jamono toll askan bi nekk foofu ñu ngi koy dund tiitaange ak njàqare goo xamante ni doy na war lool askan bi nekk ci diwaan bu Tchad nag ak ci réew bu Niger nag jamono toll moom ñu ngi nekk ci menace boo xamante ni jéggi na day lool ginnaaw ci jone gis nag ñu ngi jote nag faat kenn ci ay doomu aadama si ñooñu lee te nag ñu ngi wéy nag di laaj xaalis bu bari boo xamante ni mën ci jàppale mooy tax ñu mën leen a bàyyi ñu delluwaat seen dëkkuwaay. xabaar yi bitim réew. soxna Mariama dañuy jeexale xibaar yi bitim réew ca réew bu Liban nag àddu ci cong yi nga xamante ni waa réew bu Israël ñu ngi koy wéyal nag ci njaboot gi nekk foofu ci réew bu Liban nag ñu jot a gis nag ni doomu aadama wéy di ñàkk seen bakkan nag cong yi ni mel ne jot nañ ko nemmeek fa nga xamante ni moo di ca Beyrouth lu tolloon nag téeméeri kilomètre ak li nga xam ne moo di hôpital ba ginnaaw jot gis nag taxaw am solo bi nga xamante ne kilifa yi nekk foofu lay nekk ca Beyrouth jot nañ ko amal wante nag daal dinañu àddu ci situation bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ba tax na jot nañ nemmeeku nag ay doomu aadama yoo xamante ni daal dinañ ñàkk seen bakkan mu doon situation boo xamante ne mu la ci jàpp ne ca Moyen-Orient moom mbir yaa ngi gën a takk tembi. xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fii la yëm ci xibaar bitim réew yàlla mu borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jokko jëla paax ba feet incha allah. xabaaru tàggat yaram. ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak xew-xew bi dem ci arène nationale combat royal bi doxoon ci diggante Modou Lo ak kii di Sa Thiès ginnaaw nag bi nga xamante ne ni combat bi daal dinay am ci benn minute du teg fanweeri simili si la ko Sa Thiès daane Sa Thiès nag day nekk juróom-ñeenteelu roi des arènes ci histoire moom mii di Raxi Balla Gaye 2 bi nag daan ki nga xam te ni moom mooy Modou Lo ci jël bu amul benn warante ci 1 minute 30 secondes ci la ko daane nekk nag juróom-ñeenteelu roi des arènes moom Sa Thiès la ñuy déglu ci micro waa canal bi nga xamante ni ñoo nekkoon partenaire ak Albourakh Events. Vraiment pas seul dans ce combat, ils ont eu énormément de soutien. Sa Thiès a fait quelque chose qu'il n'a jamais fait dans un combat. En termes de préparation, il s'est bien préparé en musculation mais aussi en contact, les séances d'entraînement avec les lutteurs. Donc il remercie tous ceux qui les ont aidés. Tous les lutteurs de la localité. Tout le monde il est venu chez nous. On a travaillé de musculation, on a travaillé de contact, à boxe, à tout. Donc Sa Thiès il a bien préparé. Alhamdulillah, moo tax liggéey bi facile quoi. Donc tout a été facile, la victoire a été facile parce que la préparation s'est bien déroulée. Un dernier mot avec Sa Thiès, le roi des arènes. Tout de même, on a vu juste après la défaite de Modou Lo, on a vu Franc lutteur très déçu et on sait que Franc est une des stars montantes de la lutte sénégalaise à Dakar. Est-ce qu'un combat entre Franc lutteur et Sa Thiès est une possibilité dans un futur proche? Sa Thiès yaakaar naa question boobu comprendre nga ko deneen Franc dafa amoon déception lool ñoom gis nañ ko bi nga daanee Modou Lo ñu ne est-ce que tey yaa ngi xalaat bëre ki nga xamante ne mooy Franc ndax champion bu mag la fii ci arène sénégalaise. na ko actuellement li ma xalaat ak li ma tal mooy teelu kër ga dem remercier ñi may jàppale. Franc taxuma fee ñëw Modou Lo moo fi andi moom laa n'est pas sa priorité. Ce qui l'intéresse actuellement c'est de rentrer chez lui et de remercier ses fans, ses amis, mais il dit que Franc n'est pas sa priorité. Est-ce que Sa Thiès tu as un autre lutteur qui est dans la ligne de mire? Est-ce que tu penses à un autre adversaire en tant que tel? yaa ngi xalaat benn adversaire bu dul Franc? Non ñu ñëpp dañuy bëri suñu biir damay bëri samay rak damay bëri samay morom. Il va lutter, lamb dafa yaatu. Il est prêt à lutter avec n'importe quel adversaire. Donc il n'écarte pas Franc, juste que sa priorité c'est de fêter sa victoire et après il parlera d'un nouveau adversaire. wax na sax si digganteem ak Franc waaye nag lam ci wax dégg ngeen ko ne loolu taxu ko woon a jëkk digganteem ak Modou Lo moo ko ñoroon démb te def na ko moom mii di Sa Thiès ci yeneen combat yi nag kii di vite fait dafa daan xeeru ngor ci ñaar fukki saa ak ñaar fils de Sadio dafa daan ki nga xam te ne moom mooy Kewel El Hadj Ndiaye dafa daan kii di Abdourahmane Zakirou bu
Niger. ñu waxtaanee football ak affiche quart de finale coupe de la ligue bu nekk nii lay tëddee AS Douane moo ci laaleeg AGEL bu Rufisque, Sonacos di laaleeg Amitié FC, Teungueth FC di laaleeg Génération Foot, Jambar di laale ak Stade Mbour. Football ca denduk Europe. démb ci Ligue 1 bi Angers dafa tëwoo ak Lille ndam demul ndam dikkool Metz Nantes ndam demul ndam dikkool Le Havre dafa toog ak Auxerre ku nekk benn bal nga dugal sa morom Lorient dafa toog Paris FC ku nekk benn bal nga dugal sa morom. ca Espagne foofu Getafe dafa daan Atlético Bilbao ñaari bal ci dara, Valencia dafa ñàkk ci kanamu Celta Vigo ñetti bal ci dara, Real Oviedo dafa daan Séville FC benn bal ci dara. ca Allemagne Union Berlin dafa toog St. Pauli ku nekk benn bal nga dugal sa morom. ñi di Eintracht Francfort dañoo tëwoog waa FC Cologne ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. ca Italie ñi di waa Cremonese dañoo ñàkk ci kanamu Bologne benn bal ci ñaar, Pise dafa ñàkk ci kanamu Torino benn bal ci dara. Magok Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jàngeen jëf. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM ganu kër gi. tey nag suñu ganu kër njiitum réew mi la di président Bassirou Diomaye Faye jëmale ko it tamit nag ci bisub feetub indépendance réewub Sénégal di 4 avril bi nga xam ne amaleen nañu ko ca diwaan bu Thiès ñu teewlu ji kàddu njiitum réew mi. mbokki Sénégal ak gan yi fi ñëw bokk ak ñun suñu feet gii tey gis nañu tey fii ci Thiès ci juróom benn fukkeel ak juróom benn bés bu ñuy feete suñu indépendance nationale défilé gu rafet gu mucc ayib goo xam ne bokk na ci li ko gën a yëkkati suñu mbokk yi jógee ci suñuy xarit gii di dëkkub Gabon. fii tey ci Thiès dëkk bi nga xamante ne mooy dëkku Kayoor muy dëkku bañkat dëkku gor ak dëkku bañum nooteel. ku wax Kayoor xam ne bokk na ci foo xam ne fii la ñu njëkk a bañ nooteel. fii bokk na ci cité yoo xam ne fépp yàgg na fi ci bañ ñu teg leen loo xamante ne tegul ci yoon. bokk nañu tamit ci li sooke indépendance gii ci Sénégal ak fépp ci réew yi ci Afrique. kon tey bés la goo xam ne bés gu am solo la ci li ñu door yóbbu défilé yi ci feneen fu dul Dakar te ñu def ko ngir fu ne ci biir Sénégal sénégalais yëg ne que état bàyyi na leen xel nguur gi bàyyi na leen xel te jox na ñépp seen cër. may sant di gërëm bu baax sama xarit di président république gabonaise Oligui Nguema mu ñëw teewe ji bés bii tey gën ko màggal. monsieur le président sa teewaay gi fii lu dal suñu xel ci liy jëmal kanam suñu mbokkoo ak suñu xaritoo waaye suñu mbokkoo gi diggante Sénégal ak Gabon. ni ñu la tànnee nii nag du loo xamante ne dañ ko tàndus dafa di loo xam ne dañ ko lal ci xarute gu yàgg ci jëflante gu yàgg ci diggante Sénégal ak Gabon. xam nañu tamit ni nga fonkee Sénégal ndax liggéey nga fi bu yàgg wane sa cofeel ci réew mi ak ci waa réew mi kon xam nga fii bu baax yaa ngi sa dëkk. xamal na tamit ponk googu nga am ci Sénégal waa Gabon am ko ci Sénégal moom laa am ci Gabon waa Sénégal am ko ci Gabon. mbokk yi ku wax fête de l'indépendance wax bésu booloo bés tamit ci xoolaat lu ñu jot a dox ci ay jéego ci bu ñu moomee suñu bopp ba tey waaye tamit xool yan tànk la ñu war a teg ngir fu ñu bëgg a jëmale suñu réew maanaam mu gën a moom boppam ñu jox ko cëram ba mu mat sëkk te tamit naataange am fi. tey jii tey gis nañu ne que ñii di force de défense et de sécurité yi bokk nañu ak civil yi muy gën a mandargal li ñuy wax concept nation armée maanaam jëflante guy yàgg te di wéy ci diggante l'armée gi ak askan wi. mbokk force de défense et de sécurité yi xam naa ne yéen yëg ngeen ne que nii ngeen engagé wu sous les couleurs et les drapeaux weesu na rek aar Sénégal ak aar askanu Sénégal waaye fépp foo xam ne nguuru Sénégal a ngi fay wéyal ay projets yu mag wala ñuy organiser ay événements yu am solo yéen a ngi ci taxawaay gu mat sëkk. thème gii nga xamante ne moom la ñu jàpp ren muy force de défense et de sécurité partenaire des Jeux olympiques de la jeunesse day wone que taxaw ngeen tem ngir li seen wàll ci teraanga gii ñu defal Afrique defal ko Sénégal ñuy dalal ci bu njëkk ndaje gu mag googu taxawaay googu ngeen am yéen a ngi ci tànk ci ñi leen jiitu
ci ñu nu yàggee mobiliser seen bopp ci taxawaay Sénégal bu baax kon seen mobilisation bi jëmale ko ci Jeux olympiques de la jeunesse lu may rafetlu la lu dal xel la te xam naa tamit jumtuwaay yi ngeen jël matuwaay yi ngeen jël ngir kaaraange gi mat sëkk fépp foo xam ne ay nit dinañ fa am compétition ci cadre Jeux olympiques de la jeunesse pare nañu fii ci Sénégal ngir dalal njaboot olympisme waaye tamit ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci biir sport ak ñii ñëw seetaan si ak ñii ñëw pour visiter Sénégal ci jamono jooju fas yéene ko def nag ci teraanga gu ñu xamee Sénégal fas yéene ko jëmale ci gan yi bu mu mat sëkk ndax loolu mooy suñu cosaan kon jaarale ko ci foofu maa ngi wax force de défense et de sécurité yépp tey kontaan naa ci yéen bu baax ci ni ngeen taxawee bés bi ci seen défilé goo xam ne défilé gu mucc ayib la di félicité bu baax nag jaarale ko ci ministre des forces armées le chef d'état-major général des armées di amiral d'escadre Omar Wade ak haut commandant de la gendarmerie nationale le général de division Martin Faye ak commandant yépp waaye tamit rawatina le commandant de la zone militaire numéro 7 bu ñu dalal fii ci Thiès boole naa tamit ci félicitation yooyu force de défense et de sécurité yépp ñépp ñi nga xamante ne participé nañ ci défilé bi waaye rawatina ci anciens combattants yi ku ne ci yéen taxaw na taxawaay gi ñu doon xaar ci moom matal ko sëkk te loolu tamit mooy dëgg-dëgg li taaral bés bi kon yàlla nañu yàlla may ñu teewaat ko at yu bari gën a defaat ay défilé yu gën a mucc ayib. li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci code sec keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momorlo immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokk yi cant ak ngërëm ñen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.